السلام عليكم ورحمة الله. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar leen bal xaq an borom bi subhanahu wa taala mu boole ñu jéggal. xadiisul yawmi day qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam aktharu xataaya al insaan fi lisaanihi rawaahu tabaraani. xadiis bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na njuumtey doomu aadama li ci ëpp ci làmmiñam lay jóge. xadis bi Tabaraani moo ko solo. li nga xamante ne mooy làmmiñ li gën a bari day faral di dugal nit. bu fekkee ne làmmiñ wala muy tudd nekkul tudd yàlla subhaanahu wa taala wala muy wax ci liggéey saa bu génnee gaam rek xamal ni làmmiñ baa ngi ko jëmale ci loo xam ne danger la ci moom. danger bi mooy lan? mu ngi ko jëmale ci loo xamante ni entre digganteem nit ak nit lay doon, digganteem ak moroomu nitam lay doon. bu ko defee loola yàlla yoonam du ca ne. loolu mooy danger bi. moo tax mu ne ñu xamal ne maanaam li ñuy dugal ñun li ñu gën a bari ci li ñuy sonal mooy suñu wàllu jaamu yàlla ak li ñuy sonal ëllëg ci suñu digganteeg suñu borom, maanaam tardeel ñu ci war a dugg aljanna wala ci aju. loola yi ci ëpp ci làmmañam ci làmmañ lay jógee. lu mat a yar la. làmmañ des koy yar muy wax ak njub, muy wax dëgg te du wax la ca ginnaaw dëgg. yar ko ci tudd yàlla, yar ko ci yiw, di wax kàddu yu baax, di wax kàddu yu rafet. loolu la am solo la. alquran naan ñu wa qulu linnaasi xusna. kon làmmañ yàlla da koo jox doomu aadama pour lan? pour muy defar. làmmañ mooy liy defar àdduna. ni muy defara nag bu jëmul ci côté defar mën naa tukkal àdduna. yal nañ ci yàlla musal. qul qawli hada wa astaghfirullah azima li wa lakum wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.